رجب ليلة سليل أمواس لرمي وخليفة الجهال تنظر رجب ليلة سليل أمواس لرمي خليفة الجهال تنظر أن جاتي بما قبل لي تزاي جبل جابهم أمري كان تاريخا كل ذاك معصوم فاستودي فاين لنيري سنقال سداي أمري كان أكاسا ما تجيب فضل ولي منصوم كان نلو مسوي رجود إليدي إلا ليك كلو بدي كل كل شر برمور إلا سبحان دك خن دك ما لفني لفراد يمني في إخوان منصور أو جماعتي سبحان خن الواتي الجلي ببركة شيخنا أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه بركي سير بمن سير بمؤمن بركي سني سرني أسير سرني بركي كيرم سير بمودم غير بركي كيرم أرأي سرنم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم santanani kerno ak ay serignam en jetti sere be men be fof santanani mbolom suñu serign yeb en ken sey dahmedo wi e demnal kerno neena ci lamini kerno mu wi gentangal bismillah magal mu wax mbolo mi di len dalal jamm bismillah magal e aniyaadi di fof ngi dox bismillah fi yene yi yeb ken bi o wi o do bismillah kala tere neene bismillah bi ñi wax ko bismillah kala no do gila adan bismillah bu ñu waxon ni petit ñal ben bismillah mo ngal fa ko boy do neene bismillah bi nga xamne bu yagala sahiyu ndima o manande e alastu bi rabbikum bo setlu we setantal bismillah bi ni rona ak alastu bi rabbikum palu bale yalla buy wax na xana di man may sen borom du yeb ton ci bu yonent bi sallallahu alaihi wasallam min aha kariya di yo yalla yo ya sun borom wi no be non hangu ni jundube ni newon waaw degg la kay suñu borom yo ya suñu borom ñu waxal lool ba nga xamne yalla nam na ci ñom ñu nekk ay julli e ñer ko be woni jul be ko ci diir lu ñu nekk julli li ko non ke di wi no be non be e alu be cheikh ahmed tidiane ci biir lolu tamit lañu sétantal tamit tan ci biir ñoo ñu waxon ne yalla ya suñu borom ñu tan ci biir ñoo ñu tamit ñu nekk talibé cheikh mahamad tijani radiyallahu ta'ala an ben ke di bihen balé e der mabbi ñoo ke ne waaw ga ya suñu borom ci seen biir bu modi o wi o do bismillah ko bismillah boy motax bismillah bi bismillah bu yagala Allah ini jipi nama yalla diko wacce ha Allah ini jipi nama yalla di deñu diko wacce ha ari adam gal cheer men cheikh ahmad bar bu mu ñew lam mi suñu serigne
cheikh ahmad barou radiyallahu ta'ala anhu ha are demal cheikh amel cheikh sidi dil haji muhammad ibn sa'id radiyallahu ta'ala anhu bu ñew ci tamit ci lam ñu ci cheikh cheikh sidi dil haji muhammad ibn sa'id radiyallahu ta'ala anhu ni
ni wondude e kulol Allah e yidde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mi yaarin kuña xam ne dafa ànd ak ak ragal yàlla ak soppitali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeni wondini jikkaade jikkuuji nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yargo ànd ak jikkoowo o jikku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko wi tawde haala ka gasata ceeno sidjil haaju ko masayno wi kala ko gasata kala ko yonata yonninde tan neena ceeno sidjil haaju musidɗo wax nene li nga xam ne lu jeex doyloo cee doy loo xam ne lu doy lu dul doy doyloo cee doy mooy nga doy nit mooy loolu mooy doy balit mu ngi leen di nuyu mi njigitoo ñene julli ne demoon na ci bési julli ni yettinde nulal moon e ziyaara moon e mabbe jottali ko seen nuyoo ak seen ziyaar ci moom o welti o wii omo seeɗa ni dental ngal sirawtu mutali fu ɓeg mu ne mu ngi seedeel mbooloo ni dente juurɓe ɓe fof neene mboolo mboolo taalire nekk ci julliji yépp hono dental ngal tiinnaade hono aadi hakkunde mum e mabɓe hono dental ngal alaa heen neena tollo dental bi kollore bi nga xam ne sammanen ko seen diggante neena dental bi lu mu sammee kollore boobu neena amul beneen mbooloo bi nga xam ne sàmmee na moom kollore seen diggante ko wii omo seeda nii woon bu neena mu ngi leen koy seedel ñene talaata de mi njigi to ceeno maddaani neena bisu talaata dem nani ci ceeno maddaani oo nde kadi mi njettini too calminaani moon fofu tawi no jottali fofu tawi seeni nuyoo min mbaynino maama mo min mbiyi aset garoowo no hannde o nii mamin ngar gar aset deftuyoowo heen o mamin njaa madina o wii so min ngarii eɓe omo salmina on taggo won nañ ko ne samdi mbiyi moye mbiimi neke ni dinetu ñaw ziyaara si samdi ɓenen bi ci tonku dinañu dem medina gunas ziyaara ji mu neñu nag bu ngeen demee maaji mbiyi ñoom ceerlu en ceerumeene bii amulu yi ciy teg di lay bismaano wo haa e jaabo won ngol fof su ko dalee ci bismilla bi fa ci tontu nga xam ne booloo mi ñu ngi agali seen kàddu o wii kala ko fawtaa heena kadi ko mbaadi jëndugol allah tan wonata lépp lu ñu itag anamu sante yàlla rek lay doon ceer wii en bi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko wii ne wonno ɗum kam yonata tafe konde no loolu moom du doy jettugol allah sante yalla ko ɗum woni jaati goodal ngal loolu moy jëmm am am gi ɗum woni sel noon moo jokkale hakkunde goonnuɗo e goonnaaɗo digante ki amal ak kiñu amal ceero wii dewe allah ɗe fof noɓe fotirnoo ngoono mu jaamu yàlla yeeɓ ni ñu toll o wii so ɗi ngiwii e zawaatu rujuudi ku ñu jogee ci zawaatu rujuudi ɗi ngari haa e hadaratul afaali ku ñu ñowe bati hadaratul afaali ɓe ngontata ko jettugol allah sante yalla lay nekkat fofu ɓe naatana noon hadaratul asmaai ñu duggu nag ci hadaratul asmaai haa ɗi ndañe heen ko ɗi koddiranoo heen bañ am ci li xam ne yàlla loolu la leen dogaloon ñu am ko ci hadaratul asmaai ɓe naatoyaa noon e sirrul asmaai ñu dem duggu tamit ci sirrul asmaai
فلناد حضرة الصفات ويتمت بحضرة الصفات إذن قال سر حضرة الصفات نيوت سر حضرة الصفات دي كنت نيرا إجاد نجاكارو جاجمو بيتابا قوانون يتولي مولدين نفس فوقنا چانت بيغا خمدين بومي چانت بومدين ومن الله صلى الله عليه وسلم فوقنا موي يونانيبي صلى الله عليه وسلم ويبتا جيتوني دي فوف مجل مولو چانتي يب ويانتنا هين انا باكو دي متقبل كتي سانتا بمون يونانيبي صلى الله عليه وسلم وَمِيكُ نَلِّيْبِ يَتُوْيَادِ حَدَرَ اللَّهِ چَنْتَمْ بُوْبْنَكْ مُوَيَّ اللَّهُ تَبِكِ بِالْحَدَرَ يَا اللَّهِ كَيْرُوِي تَوْدَ مَنْ كَنْوَانُ نَيْنَا كَمْتَ نَكْ نُورُنَا وَمِي نَكْ جَتُوْقُ الْأَلَّهِ يَوْنَتَا كَمْتَ نُورُنَا سَنْتَ يَا اللَّهِ دُدَيْ كيروي إن يتني الله شيخنا شيخ بهاجي محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه أن سنت من يسنسي كير سيدي الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه سنت من يقول الله وليس بهم نورين دح أنم جي أدنين كبسيني كوني مكو يدي نملا كو بندين كور مكو أدنيات يملا kutin din gol makko ak tettalam la lutti na kadi ko gandin gol makko tamitami xama xam mom moko xamale ciaru wi faadaare makko e dum neene yenem ak ci lolu ko duwani ko shirifo jaabi mo be dental ya mo be ko makko do neene lolu شيخ عبد المطلب تلتو مدي مولوني بني دمي وان تيامون فالاري وكو ايوم وانو سكيب انجيكي ادوني باكي تو برزخ او فالاري نهر دو ايجود دنتنغل نهر لنكون مبتر كيلور ويا الله تخلي سين جمو ادونا يوبو سين جمو يفيت دي سبرزخ neen seen yene yooyu yu ñu yor bu mu yene boobu mu yor woon mu def ci loxo dental bi ceer wi du wan e njëtt ni ceeru si di lxaaja moomu sadiq radiallahu taala bi njëtt ni maa lan fii santal nañ ko yàlla bu baax kanko noon e seere mbir makko moom nag ak ay sëriñam kanko e mawniraa ɓe maɓɓe kamɓe ceerna en wonɓe hakkude men e makko ɓe neena moom nag ak seeni mak ñoom ceerno ni xam ne ñoom ñoo dox seen digent ak moom kamɓe ne ɓe keɓii ɗum ɓe moƴƴini ɗum haa e ñalawma hannde neena ñoom tamin bu mu yegsee ci seen loxo ñu téye ko yore ko baaxal ko rafetal ko ba ci suñu mbetutee bii ceeri wadde enen woodani en tan ko yettude allah neena moom ñun loo xam ne loolu la ñu ñeel mooy nañu sant yàlla rek o wii kala ko ne ɗoo ndaartan moo lépp lu nit ci doon wut so tawii kay o andinaama koo foti ndaartude bu dee kay xamal nañ ko li ma war a wut kala koo jogor loo ndaartude lépp lu mu naroon a wut seere ɓe men ɓe ndaata nii en pun suñu seen si wutal nañ ko ɓe mballiima ɗum neeno yootu nañ ko haa ɓallii bobu jege ɓe ƴetti ɓe ɓallineen ñu jël ko ñu jege ñanndu ko haa wondi gooto e men so ɓalliima tan heɓa bo mu nekk kenne ci ñun ku nekk bu yootuwee rek da koy jot yoo allah yoɓe woneere yalla na leen yalla fayyimu ceerno wii mi mbaɗi on juumo wuuri neena ñu ngeen dox déwénati ceer wii ɗum noon ko dental ngal fof kala ɗo ngal waawi wonde e adunee neena wii nag dental bi yéeb nga fépp mu wan a nekk ci suuf adduna bi yéeb o
ma tawti ni hede der anniya ma kay non dal le ni sere de di fofu ne de kibir yene bi nak ke wala ci mbolum ke kulife di yeb tabalale na ci yene bo ko bi e be gar di ni hen kal cheikh nahuma radi Allahu ta'ala ni di dal ci kulife di ker di na yo nak ci sere ni ker ci cheikh nahuma radi Allahu ta'ala am قال الشيخ الناس سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه قال لي دي خيرو النند دنتال نال اك بي خامن خيرو بوك نال تي دنتال بي خيري بوك ادنغال مابي ابي بادي ال دور مو نينا نيب نا ني من فوخ سي سين لامين لامين بي مو كو ووتو دي لين واخ ديو نيتي amin do al ruhu en wotu ni ni muuri yalla na yalla may tu tewe wadu ni ni dewe tawi eden peido ni gibi na nede tawi en usoraati mayel feke ni ni yoku we ni am njabo ni yural lu feke wadje ko woni ci ñu faatu kari alla lin ke en te o jabi e be o jabani yalla boole ni numu nangu ak numu nangul jerwila mo ne madine passer par le dessus madine bi jëf sambi li nga xamne mom la ñu deggal jerwila den fof do ala ñaw na en jëhën ni ñu ñepp yalla nañu yalla yobalal fa ñu mëna dem ko li su xitam o ko to ne na ñu xamne moy ñom waxtal yi nga xamne mom moy fourmi bi kel wi dum kam hebi man alhamdulillah ne no won mom am na ko balo bi saw yi saw ndal ne na lah nit fa mitru hune ko holle nan lay man ranye dara moy moy wala ko ko wi dum do sa yi dum andali dum andati ni wa ne li jataay bi ni toge ni boko xole da setan tan ko xola ko setan tan ko a anda beedo e pete haabi me kumti tan woni do yeso ma ko nga xamni ni ni seen aaji fa faaji wono fe rek ñom ñoo tok ci sakal jeri ko da naane e jamto to saalu am na kenn ku don ni wax ci am saalu ci saalu ko mo mo haabi jeru no feer hina kaddu dina yeem jeru lor o wi jeru ni en suñu ngummi ma e ni ngara ñun jeru ni buñu joge di ñew so min ñanti dawo de tuudi amen tan haali jami ko tiwe ñun buñu genné ci buñu legge su jaali fañu na wono o amma su min yetti mo do ko mi ñaña na ko mi ganda do fa bu de yalla may nañu buñu yexi fi ñun luñu am ni duñu ko xam sax kero wi dental ngal alla ko gunti ha juuni magal neen dental bi yalla dafa fajj a jom jep o wi 62 neen 1962 to dakar pele ca dakar kam ko jero si jil haaj muhammad sarid radiyallahu ta'ala mo ci ar si jil haaj muhammad ibn sa'id radiyallahu ta'ala anhu yene he o maday feej e o magam neena kero yalla tak tak mu feen taxaw ci maqam bo o haali o haala no haaja ci mu wax ju do wax nopi o yi bame on nani fable am ngel bame on nani fable am ngel haa wi la bi tan bo mu nek ñet yoon yo wi gile de o wi non de ko ina dañe tan dipp bu mu xey kaddu gogu ci am rek la ñu nek o wi ni woni ta ha ina fof woni do ngiwe do ñe ni non lay nekke bu ñu ñe ñu joge ba ñu dem
fesu nguuji men ngara kay ngommo nire ni bane on dani yani ne suñu jabu buñu ñewete lu teppo bis bi nga xamne am faflen am ngeen ne loolu tamit de ñoo tamit répété wa tamit ci ñoom tamit am ko oyi sabu on maqam mo ci ci dal ma sey de no wi bane on dani on maqam ko maqam ne la ba Allah sallallahu alaihi wasallam ne tax maqam bu mu kero so sa do ci ci dal ma sey waxon ne fam len am ngeen neena maqam bu maqam yonanti sallallahu alaihi wasallam la ko kam ko ne la ba Allah sallallahu alaihi wasallam wi an no den tangal bane on dani e tangal cer neena mom yonanti sallallahu alaihi wasallam ci bopam mo do wax fadlen am ngeen ci la mi ni ciel oyi onani sen haa da ko mo be na onani ni mo onani la ni ciel sen haa ni mo sey ni walle ciel ni ino o wi so Allah fi ni ri wokude onon kay on ko dawre nyaagaade onon kay on fa on famatan on Allah dawri rubri al ko dawu nyaagaade an kay ko tokkal no tan jettara al jira al nar neena amna ci se mu deg wo ko ci ciar sayyid al hadi ibn sayyid radhiyallahu ta'ala ci ma ko den tal bi rek la deg ciar ko ni masol na ciar sayyid ahmad sayyid masol na fe ne yalla bu fe bu xeye may yo jami bu xeye ñaan do kay na nga xeye rek di fa mu ñaan di ombul may kebe dio di jiro rek dio do kay lolu nek sey ke bu li ko wanya kon te dio do ñaan am nga ko wono do kay la nga jiro rek yobbu o wi do ki Allah cha wi hedde neena may te fi Allah yi nga xamne ñoo ci ombu yo ko man ni ngeen men na yag nek suñu mur du li futu ran gantal dal ya fe bu de lolu la ñu julle ci sel yeegi ngoron so in wodi en fatume to wodi da xamna ci bidda tafid wara yel rusone ci am yi ci en ngandi non hejata bu ñu xamé nak wodi ko bi du xel wa sa na na al hadiya ni la ba Allah sallallahu alayhi wa sallam bu boba ñu la ci adi yonati bi sallallahu alayhi wa sallam so gasi ci njuri futuro mbirde bu noppé bu ñu jilewé ci ñewel la sen julli gene o saaga suu nire jaabu nire bu ñu julli we geewe ñu ñaanalante yewente insha allah taala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim